sama mbokk internet yi man la Mamy Sonia au cœur des artistes maa ñëwaat taxaw fii di wax ak yéen waa tey nag fi ñu ñëw moom kër goo xam ne la kenn dootu ko présenté mooy kër Banna Cissokho bii mooy 10e édition ñu fiy ñëw kër gi moom comme ni ma ko waxee rek suñu kër la bu ñuy dugg bu ñu neexee fëgg bu ñu neexee duñu fëgg tey nag lañ leen di won loo xam ne mosu leen koo gis di ñaanal suñu papa bi fi mu tëdd yàlla na suuf oyof ci kawam ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk waaw c'était Sonia au cœur des artistes sama gars yi ba ci kanam dina neex dina tàng. Baba,
Amérique babala suñu demee Afrique babala ku la ñu ma tàggatee baba ma waaw suñu mel nii yow yaa tax baba baba yaa seetlu la ba way nit ñu baax ñi soo ñëwee HLM Padois di nga seeti kër Bravo boo ñëwee HLM Padois di nga seeti kër Mami Loum yaay boo ñëwee HLM Padois di nga seeti Mbodj Bunda ñii bëgg bana yaa waaw kon loxo loxo ñii bëgg bana yaa waaw loxo loxo ñii bëgg bana yaa waaw boo ñëwee HLM Padois di nga ñëw Mbodj Bunda way na war na ma waaw waaw cey Chérif cey sama doom le dara waaw waaw bu la ñu ma tàgga Cees sama chéri dikk na bu la ñu ma tàgga Cees ay na xëy na la jënd jabar ba na yaa ngi nii wala neexee daagu wala jurul maxane gisoo ku jurul maxane su la neexee daagu bana ya sali jangi ni waya dangi ni hadi ngi ni bodo ngi ni ami ngi ni seydu ngi ni may ngi ni ngi ni nay ngi ni yo bëgg bana ya baje ku ci sa bëggur bànn yaa loxo ca kaw ku ma bëggal nu ma kunda loxo ca kaw Babu Lay sama xarit si soxo bànn góoru Fayadu góoru Maguette Diouf góoru Ndey Jabaate góoru Fatomata ana jéggi bànn yaa yi jug leen fekk si ma ku ma bëggal ma juub su dal fekk way wi ku fi awa nopp sa jëkkër juugal yëngatu ana awa yi jug leen yëngatu awa yi ay jug leen yëngatu Fat Samb yëngatu tey ma nii la way doyaa xale yi laaj awa bu ci nopp sa jëkkër juugal yëngatu ana ñaar ya yi jug leen fekk tooy wi Omar booj borom waalo Alaaji Baba Maal sama mag di ma xamul magi ndonga baay sama mag jooju ndonga mi di jooy dama peguru ala Yaasin Naar Sidi Yaasin Naar moom ma sigin di kër masoña ne ma mala bay dama lay yóbbu ci Baba Maal Alaaji Baba Maal ku ko bëgg yàlla ku del saw fan kontaan naa keeki fan du a jugleen seen cooy ku ko bëggal faaya de juugal yëngalu ana Maguette Diouf juugal yëngalu Ndey Jabaate tey ma way la way ci waaw sama waa kër nee naa sarax ci biir kër gi tey nag kër gi ma dugg kër gi bu ma fi duggee war naa fi dugg bu ma fi duggul war naa fi dugg parce que lépp fii la tàmbalee fi ma taxaw nag damay bàyyi suñu mag bi mu présenté wu présenté famille bi ndax suñu kër papa la ñu taxaw muy 10e édition bi ñu koy ñaanal yal na suuf oyof ci kawam yal na ko yàlla xaare àjjana te njaboot bi dese barke bi je ne trouve même pas les mots parce que y a tellement d'émotion ñoom gëj naa leen gis ça fait 20 ans donc du ma bëri wax waaw sama bésu papa bi daal dama koy jox taaw bu njëkk a juddu njëkk a baax a ngi nii waaw monsieur Sissoko dama lay jox rek nga dawal wax. JTV ñu ngi gërëm ñëpp ñëw ngeen seen biir kër doomu kër Banna Sissoko jëlee ko ki ñuy tiitaroo Fakoli Kumba Fakoli Daba Kiliya Moussa Noya Moussa mooy buuru Sissoko yi boo déggee Camara ci la bokk boo déggee sant boo dégg fii Guèye ci la bokk Njaay ci ñoom la ñu bokk kon Camara yi le ñii ñooy Fakoli di Sissoko di Banna Sissoko ñun nag li waral tey sunu rakk moo jiite Numukunda Sissoko moo toog nii internationalement da ko jeexal yóbbu ay rakkam yi yëpp yore leen
li baayam def la nekk ci tànkam dañuy ñaan li am tey fii ci JIP TV ñun yéeme na sunu yaram a ngi daw waaye yéen la ñuy waxal nu mu bu dee li muy woote dëgg la na yóbbu njabootam Europe li ñëw fii tey Europe la lii mérité nañu leneen lu dul lii HLM Patte d'Oie mënuñoo fay Sénégal mënuñoo fay waaye moom mën na fay rakkam li baayam def international ñëpp nangu bu dee nu mu li muy woote dëgg la tey man dinaa ko gis gëm ko man de wuruma dama feebar mais ñëw naa joxe ngir moom lépp luñ ci bëgg yal na ko yàlla def 10e anniversaire bii lépp luñ ci séntu yal na ko yàlla def li muy def ci aar jiite njaboot ji yal na ko yàlla defal moo xam fi xolam ne yal na ko yàlla defal maire ak ñi fi teew ñëpp surtout JIP TV ñoom man dañ ma daaneel Sénégal fi ñu egg ci télé yal nañu raw ñëpp ci adduna bi fi ñu bëgg ci international ba Amérique yal nañ fa raw ndax ñii dañoo yéeme famille baa ngoog kii dinaa ko bàyyi bu wax. moom xam nga bu kilifa yi waxee rek waratuma si teg dara daal bu kilifa yi waxee donc fii Banaya la famille bu yaatu la fii laa yaroo kii ngay gis nii numu moo ma yar xam nga donc ma am fi liberté totale li nga xam te ne vraiment famille bi lépp lu ñuy organiser rek ak lu munti xaw foog sama décision génn si te maa si gën a tuuti gën si nekk xale di leen ñaanal tamit fu ñu bëgg a yóbbu musique bi yàlla defal leen mu nekk sama mag bi nga xam te ne ku baax la ñuy ñëpp donc nekk si aar bi di gën a def li gën a jëmal famille bi kanam ñu nekk ay mag yoo xam ne ay exemple lañ franchement parler lépp lu may def si àdduna si ñoom laay roy amul lu ñu def te defuma ko maanaam voilà donc ñooy sama idole ñooy sama lépp maa ngi gërëm sama kilifa yëpp di leen ñaanal gudd fan ba lu mu leen yéene aussi ak lu ñu yéene famille bi ñu fekkee ko quoi vraiment merci. waaw wax ji rafet na trop waaye maestro ngi nii maestro. kontaan naa. waaw maestro yow jëlal micro bi lu la neex wax sa kër la. barke sëñ Fallou maa kontaan tey ngeen ñëw seeti famille bi mag yaa ngi nii en tout cas kontaan nañu mag yaa ngi fii ñëw ngeen seen kër di leen ñaanal rek gudd fan wér gu yaram fi ngeen bëgg egg yaa leen ko xam fii nag famille bi la ñëpp a fi ñëw sama rek kii jóge Italie ñu nekk Canada ñu nekk Londres ñu nekk Paris tey ñoom ñëpp a ngi fii ñi nekk France sama sœurs yi ñoom ñëpp ñu ngi fii tey macha allah tey frères yi cousins yi sœurs yi ñëpp ñëw nañu di ñaan rek beneen année ñu fekkee waat ko ma bàyyi nag sama mag yaa ngi fii ak samay frères yi ki jóge Italie ngi fii sama grand frère ñoom ñoo fi nekk amul benn problème grand loo waxul rek ci yow la. Lay taxalaw barakaatuhu maa ngi wax ci turu groupe Entente Banaya boo xam ne c'est créé le 28 septembre 1993 lu ko tax a jóg parce que Banna Cissokho dafa nekkoon artiste bu mag artiste boobu xam ne représenté na dignement le Sénégal et l'Afrique dans le monde entier. Donc au soir de sa retraite, il amena ses enfants d'abord au conservatoire. Ensuite, il créa son propre groupe qui est Entente Banaya. Entente Banaya, c'est pourquoi? Entente Banaya, c'est pour valoriser la culture du Manding et en même temps s'ouvrir aux autres cultures. Si vous avez remarqué tout le long de la cérémonie, vous avez cru voir une diversité culturelle fondamentale. Tout ça, c'est l'œuvre de notre parrain qui est Banna Cissokho. Donc notre souci principal aujourd'hui, c'est de l'immortaliser, de faire de Banna Cissokho un élément incontournable de la culture sénégalaise. Les médias sont là pour promouvoir cet événement. Je pense que vraiment événement bi dina yéeg foo xam ne vraiment dala war na fa yéeg. En toute état de cause, on sera très content si vraiment cette nuit dépasse ce moment-là pour mu nekk leneen loo xam ne vraiment dara fooguñu ko. xam naa ni autorités yi nañu ci jàppale pour que vraiment sunu événement bi mën na nekk événement bu grandiose jërë ngeen jëf.
sama mbokku artistes yi kii moom duma leen ko présenté yéen a koy présenté seen bopp ba pare ma doog a ñëw ci moom Boy Nar l'international Boy Nar magu Vieux suñu mag yàgg ñu tette ci aar kanam bi ma xam ci moom boobu ba léegi moom laay gis ci moom bu ma ñëwee fii fekk ko fi te dékkuma ko micro bi rek defuma lu ma war a def Boy Nar sa télé rakka ngi noonu muy Yaye Dib TV bés bi lan nga ci. waaw bés bi El Hadj Sissoko moo ma invité pour ma ñëw télé bi nag ki ko moom sama rakk la ñu yàgg trop ñu yàgg ànd Hollande yàgg ànd Belgique yàgg ànd Danemark yàgg ànd Suisse dafa ay tournée yu bari muy Yaye TV te ku amul ku fonk sa yaay rek li nga bëgg doo ko am ndax yaay da nga ko war a jox cër respecté ko te ba pare mami mi di sama rak di sama xarit ñu yàgg trop seen yaay yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana te yéexuñu maire bu baaxoon maire bu bëggoon nit maire bu yàgg tette ay doomam vraiment télé bi di sama télé ma am ci fierté tey pour wax ci kontaan ñëw tey ci bisu El Hadj Sissoko Banna tey Grand Yoff wàcc na ba zéro ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm. waa Vieux Diène sama rakk la lu mu am rek dama ciy dugal moo Gaspard ak André ñoom ñëpp samay waay lañ ak Papa Demba kon vraiment dama leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla lii yàlla na ko yàlla yokk ci doole Serigne Fallou Mbacké ndax maa ngi naan Alaaji Fallou Mbacké boo ko talee da ngay tal di tàllaalu ku la tal nga tàllal ko añ yekkal Fallilu Maxtaar galas bàyyi mbeen borom jumaa ji bàyyi seen Abdou Karim bàyyi Fata bàyyi seen Cheikh Oumy bàyyi Afia bàyyi seen Abdou Karim kon tey Yaye TV mooy sunu yaay man de moom laa xam
yàlla na ko yàlla defal tawfeex mu dem ca kanam a kanam ci barkib Serigne Touba. ñu yàgg loolu ci Banaya bu njëkk ba barki Seydina Mohamed kon man bu ma ñëwee fii gis ndaanaan bu toll nii a Jibi waxal waaye man sax aw ma lu may wax. yow sama jigéen nga yow sama jigéen nga d'abord lu yàgg dëgg la sama diggante ak yow je crois que mun ma lim ay weer mun ma lim ay at dafa yàgg lool law la cat te bés bi nag maa ñoo fekk sama biir kër ndax lu wal sa moome tey maa moome fii sama kër nijaay la sama sang ñoo aaye sama nijaay lañ def hommage kon nag Banaya je crois képp ki doomu man ne jaar nga fi fii moo tudd kër bu mag kër jirim yi kër mbaayoo yi kër doxondeem yi law la cat law la ma lamiñ ñii suñuy xawlee dama ne tous les bambara ne dorment pas tout l'Afrique ne dort pas tout Sénégal ne dort pas ndax képp kii doomu ndaanaan rek nga nekk Sénégal Banaya accompagné na la kon nag demee ne chapeau di ñaan yàlla lu ñuy sommi nii yàlla ñu ko yàlla def at yu bari sa gudd fan ak wéru gu yaram di ñaan yàlla musal ñu te yàlla yokku ñu yàlla jàmm yàgg Sénégal jàmm yàgg suñu réew mi di foo di ree rek di def lu baax kontaan naa chéri. waa Jibi Yaye Dib TV moo seet si woon waa Banaya dama bëgg nga mayal ma tuuti rek ci Yaye Dib TV. Yaye TV man sopp naa Yaye TV di leen ñaanal yàlla Yaye TV ngeen yàgg fi lool di bégal gaay lool kenn nu Yaye TV chapeau Yaye TV. Machallah. C'est très mignon machallah. Merci beaucoup. waa bés bi dama la laaj yow bés bi lan nga ci. bon sama nijaay moo xew tey waa Padoa ñun ñëpp ñoo ko bokk. dañ ñaan yàlla ñu fekke ko ay at yi bari. waa maa ngi bëgg Yaye Dib TV moo leen seet si tey nga may ma tuuti rek ci Vieux Diène Sagna. waaw Vieux yaay kontaan naa ci yow yàlla nga yàgg ci liggéey bi kontaan naa trop ci yow. ma tuuti ci baat bi. yee nee na yere ko de la nana yere ko de la galadiya kuma dene da Banaya ko la. merci beaucoup. daan rek ak bég ndax suñu bésu papa la mu jur ñu boot ñu rogante ñu gën a bég ci bés bi moo gën ñun ci bi yeneen bés yi ndaxte suñu baay boo xam ne tabaari fakka la daf ñoo uuf rek bëgg ñu rek te yàlla rek a tax ñun ñu nekk doomu baayoo yi ci biir kër gi mais daf ñoo boot rogante ñu jooy ñu dara ci kanamam ba ginnaawam ni macha allah kon ñu ngi ñaan yàlla ñu ci duggee ci bisimilah génne ko ci alhamdulilah rabbi alamin ok merci. waaw ma chérie lan nga ci bés bi. si bés bi xanaa du ma ci silib caaya laa ci. kon yow li ci nekk ëpp na ndax suñu papa la moom ak suñu papa ñoo bokk ndey ak baay ndaxte kër gi kër gu mag la mais macha allah ñun ñëpp benn lañu fi doo xam kii la doo xam kee la ñun moom dañoo kontaan rek ci bés bi. macha allah kontaan nañ ko.
bés bi bés bu rëy la pour ñun lu tax mooy Banaya dafa am lu fi bàyyi ba muy dem mooy njaboot bi nga xam ne ñoom ñooy sàmm musique traditionnelle te loolu bëreetul ndaxte bëri na ay xale yu musique tey dañuy leneen la ñuy dem aba loo xam ne moo mujj ko maanaam di toppandoo ñeneen te Banaya ñun liy gis famille bi tey ku soxla kora tey ci famille mu nga ñëw muy balafon muy kora muy leneen ñoom actuellement patrimoine musical traditionnel bi famille Banaya ñoom ñoo yore drapeau bi ba tax ñun suñu bopp ñu ngi joué ak ki nga xam ne mooy Baka Sissoko te ñu nga ànd ak moom fu nekk ci àdduna bi te lu nekk mu ngi koy wane ci musique traditionnelle moo tax ba mu ñu invité ñu daw si ñëw bokk ci commémoration bi nga xam ne mooy seen papa di ko ñaanal yàlla yërëm ko di yéexe. waaw Yaye Dib TV benn chaîne bu bees la lan ngay wax ci Yaye Dib TV te bëgg nañ leen seet si. ah loolu moom boo nee yaay rek dégg nga wax nga lépp waaw ndaxte yaay mooy lépp yéenay teete yéenay yar yéenay sàmm yéenay uuf yéenay aar waaw lu ñuy def lu dul topp seen gannaaw foo leen ñu woo ñu wuy leen. macha allah wax ji rafet na deux petites. waaw non mbégte la parce que ñëw fekk famille bu ànd bu mel ni ànd dafa rafet ba nga xam ne bu ñu jugee di mel ni dafay développer musique bi jëmale ko kanam du ñu def lu dul ñëw jàpp si parce que ñun la suñuy biir tey ñoom ñoo aye ëllëg ñun mën nañoo aye te lépp rek pour jëmale musique sénégalaise bi ak wane vrai culture Sénégal lii mooy vrai li ma fay gis bi ma ñëwee ba léegi Djiby Dramé Baba Maal yeneen musiciens lii mooy vrai musique sénégalaise donc contentement la comme ni ñu koy waxee saay bi ñu woowee ñu ñëw et puis voilà jërëjëf. waaw mais chaîne bi dina leen seet si incha allah rafet na merci. avec un grand plaisir. bu ngeen ñëwee ñu yéen la ñuy xaar. d'accord merci. grand frère a ngi nii grand frère bés bi defe naa fii tey ku fi ñëw sa yaram daw na bés bi tey yow lan nga ci sentir lan nga sentir ci muy sa 10e anniversaire papa lan nga ci sentir. li nga wax dëgg la bu fa loolu jógee maa ngi nuyu képp kuy seetaan télé bi lenn rek laay métitlu muy sama petit frère Adama présence am defe naa ci kaw scène bi ñëpp gis nañ ko manqué nañu moom rek moo manqué ci kaw scène bi mais dee rek ay dëgg dund bi moom comme niñ ko waxee moom benn du ci dëgg. waaw xam nga fii nag tey bu ma fi taxawee te ñaanaluma Adama léegi laa dégg ne génn na àdduna dama koy laaj rek ñu ne ma Sonia xanaa yëgoo li xew billaahi yëguma ko woon cuuji tamit ñu bokk fowandoo feccandoo dama leen di ñaanal yal na suuf oyof seen kaw te ñu fekk seen baay bële ci àjjana firdawsi yéen ñi dese barke bi yal na leen yàlla sàmm njaboot bi en tout cas 10e édition bi vous avez marqué ngeen ko torop marqué ngeen ko bu baax a baax di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram aju gu faj zaahir ak ci baatin mais Yaye Dib TV lan nga ci wax tey Yaye Dib TV mi ñëw tey coiffé affaire yi. xanaa mbégte rek di leen ñaanal yéen it ngeen takk ba fépp foo ne ci adduna bi ku leen seetaanul du bég ku bëgg a gis Sénégal bu leen seetaanul rek du bég di leen ñaanal télé bi gën a yokku comme nuñ koy waxee mu bañ a doy adduna bi di leen réclamer loolu rek laa leen yéenee billaahi. waaw c'était Yaye Dib TV avec Sonia au cœur des artistes sama gars yi ba beneen yoon rek yeneen émission yu gën a neex yu gën a tàkkarnaase ku bëgg a seetaan sa bopp nag na nga abonné ci Yaye Dib TV dafa xew moo xew waaw sama gars yi kappi ba ci kanam sama caméra bu ñaawul bi.